voilà jàppal Suxali suñu gox asalaamaaleykum jamian ñu ngi fii si Dialaba 1 comme ni ngeen ko gisee seen toolu tomate bi macha allah ñor na mucc na ayib léegi xanaa ñuy wax partenaires yi nag ñëw leen Dialaba ngeen jënd si tomate pour mën a noppal jigéen ñi si teg si sareet yi wala ñuy dem feneen di ko jaay ji na partenaires yi ñëw jënd si tomate bi ñor na rafet na macha allah jigéen ñëpp a ngi daan seen doole voilà ñoom ñëpp ñu ngi gont di arrosé si tool yi. kon daal jàppoo Suxali suñu gox commune bu Diagane Barka Dialaba 1 ngi nii ak seeni jigéen ñu farlu macha allah di góorgóorlu su machine bi doxee ñu ngi dox su machine bi doxut ñu ngi dox waaye nag wax dëgg yàlla ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan ngir mën a dimbali seen bopp gannaaw boo xamante ni Nasir dimbali na leen ci ab machine. kon partenaires yi la ñu woowaat dee leen ñëw di visiter commune bi dee leen ñëw di visiter village yi nekk ci biir commune bu Diagane Barka. ndax village boo ci dem ak la muy meññatal tey jii Dialaba 1 ay paani tomate te toolu tomate baa ngi nii macha allah ku si bëgg ay kees tamit boo ñëwee fii incha allah rabbi di nga ko am. kon nag suñuy partenaire na ngeen daw wutal ci suñuy commune wutal ci suñuy population dimbali suñuy jigéen ndax lii kat wax dëgg yàlla ñii ñoom ñu ngi def le maximum pour dimbali seen bopp gannaaw boo xamante ni leaderu mouvement bi daal dina leen jàppandal ci li nga xamante ni moom moo di machine tey ji jigéen ñi ñii a ngi roose ñii a ngi dagg di liggéey ngir amal seen bopp nga xamante ni mooy système bi xew si jamono ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax